dama demoon benn xew ginnaaw Saalum bi ma demee ba ci xew bi ci la ma ñaari waay toppee biñ ma toppee foofu ne ma yow mi est-ce que amoon lay daani mu ne ko am du may daani léegi mu ne ma dinaa am ko mën a booleen mu faj ne ko bon bala may def dara damay bàyyi bi ñibbi Tuubaa waxtaan bi sama yaay bu pare léegi ma waxtaanee ak sama yaay bu pare mu ne ma jox ko waayu woote ma jox ko sama yaay woon ko ak yarute daal ko wooye téléphone mu ne ko dama bëgg mu ñëw fii Kaolack dina ko awaay xaalis mu ñëw bu passé ñëw léegi ma demee ba Kaolack nag sama yaay bàyyi ma noonu mais mi ñëwee Kaolack suuru vendredi la déplacé woon foofu léegi bi ma yónnee noonu nag ci laa xaw ma ne ko xaw a taayee am den waay bu fa ñëw ne ma yow mii dane taayee rek moo sawru ci yoon bi te ngaa toog sama yaay ne ma bu sawru ci yoon bi te ngaa toog ma ne ko yaay sama yaram bi damay day diis rek bim xel dara ma demal bim xel lan ma toogal ma ne naa toog ba si yàggum noo te ngaa toog ma toog ba si yàggum mi ne dañ ne ma danoy du foos sora dem ci laa ne bëri nag mi ne damaa def dara ci laa ne bëri nag laa rek jug dem ci laa jug dem ba ma demee ba àdd nag waaye moo jël si yóbbu ma ci sëriñ boobu ba ma yóbbi ci sëriñ bi nag ay mbokk ma nga fa nag ma fanaan foofu waaye commencé ay defi affaire man ba man yi indoo ma fi yow sëriñ nga ma waxoon ba ay caaxaan man dama cee nekk ba ma boole sëriñ bi nag bi mu jox ma ay garab ak yi may suul bi ma ko suul bi ma sangoo dara bi bi ma ko suuloo depuis bi ma sangoo dara bi suba googu damay topp di nelaw rek laay def ginnaaw bi sama yaay woo ma téléphone ci laa tiiti ki nelaw run ma yow lan ngay nelaw mu ne ko depuis yaay bi ma sangoo ba tey maa jaaxal damay nelaw rek di nelaw 2 heures ci laa topp di nelaw rek ma yeewu tiib ma ne la am lu di si man ci laa dim ci toilette bi yéegi na ginnaaw si buddi googu waa ji ñëw am na dox na ma fi fruit def na su lu mel ne tàndal jox ma fi banaana loolu lépp lekk naa ko woonu de amoon ñoom si xam nga rek mu jox ma ko ci laa tàbbaloog sama sogola léegi bi ma ñibbisee nag pouvoir man xaw ma ëmb boobu ni ma dal xaw ma lan mooy ëmb léegi ci laa ànd ak benn waay mu seet si woo ma ànd ak moom ma yor kayit bi mi ànd ak sama yaay nu ko yaay man daal bi ma ñëwee ba tey damay wàcc rek di taayale ci buru sama yaay xamul si dara léegi ci lan dem ci benn clinique di nekk foofu ne mi foofu mu seet ma dama ëmb bi ma ko waxee nag ma tiit laa woo sama yaay ci buddi googu mu ñëw ak benn waay bu na fa yóbbuwoon ci laay ñëw nag may na la ma ëmb léegi ci laa topp te woo waa ji laan ko ñoom ñaar na ñoo ko seet ndax man xaw ma kan moo ma ko ci def waaye ñoom ñaar naal ñoo ko seet xam kan moo ma ko ci def mënu maa wax kii moo ma ko ci def léegi nag ci lan ma woo ma nekk ak sama ëmb sama mitit ma wax leen ko ku ne bañ a ba nangu kii naan du man ma jaaxle si trop intoon ni dama jaaxle trop sama yaay dafa jaaxle maa ngi yor sama doom mu ànd ak sama ëmb du ordonnance du dara bu ma jàppale samay mag ñoo ma taxaw ordonnance yi yëpp ñoo ma si taxaw samay mag amuñu doole kenn ki safoobu la day daan boole juko ka daan kenn gi ma son la dañuy taxpale rek mën naan ma sonn jaaxle fale bi yàlla des ma am jàmm ma am jàmm bi ma amee doom nag du ordonnance dara ma jaaxle amul lu ma njëntele sama doom ginnaaw yàlla nag samay man ñoo ma taxaw ñoo taxpale rek géntee ma sama doom xale bi nag bu góor bi wetu dëkko sama mag bu góor moo ko tuddee xaritam waaw ma jaaxle te xale bi yi ma ci jaaxal bi mu juddoo fi mi sawee dafa xaw am problème fa mel ne li wëlbatiku te foofu nag dama si xaw a jaaxle ndax boo ko yeree nii bu màggee day sawee ci fi mi sawee ci suuf la te wu ma ko ci yeree nii du baax te amu ko mu ci dimbali aw ma doole yàlla ñi am naa mbokk waaye jàppaleetum kenn aw ma doole mu bëgg ku ma ci jàppale te yàlla tax waaye nag bi ma defee lool bi ma amee doom ba tey du mel nii ma woo ma téléphone ci ëmb bi ma ëmbee fi mu ne nii woo ma téléphone naan ma ay ñaata mois la tollat foo tollat bi ma amee doom naan ma xale bi lan la tudd ma ne ko lu tax ma la koy wax mu naan lu tax doo ma wax rek ma tudd ginnaaw bi nag mu jéelu wax waa ji mu ne ma su waroon a am la te am na ba pare man ko comme xam na ne yow yaa ma ko des loolu mu jéelu wax waa ji man daal li ma nee ni ñaan te yàlla tax yi dimbali ma te yàlla rek tax parce que ma sonn naa def man ma lii naan ko maa yee sama boom sama métit ma sonn jaaxle bëgg ku ma jàppale te yàlla rek tax waaw man nag ba ma ko bàyyee yàlla bëgg ku ma jàppale te yàlla rek tax moo tax waaw loolu kese noo tax. salaamaaleykum daleen ak jàmm Sultan Vision Angel te nag ñu ñëw fu ñu waxtaanee benn situation bu doy waar benn soxna may dund soxna si nag dafa nekk koo xamante ne dafa amoon ay jafe-jafe bu yaram maanaam dafay faral di daanu lu bare ay rab ñoo ko sonal ba tax na am bés mu doon dem xew fële sa Kaolack soxna si nag Tuubaa la dëkkee waaye bu mu demee xew fële sa Kaolack dafa am ñu fa tasanteel ku fa tasanteel nag kooku ne ko moom
xam na benn maamoon boo xamante ne mën na koo faj soxna si nekk d'accord na waaye il faut mun yaayam nangu sa yaayam du ko nangoo bàyyi léegi nag soxna si la jël woo yaay ji jël téléphone bi jox ko waaji ñoom ñaar ñu waxtaan yaay jox waaji ba ñu waxtaanee ku jël ki daal di dellu Tuuba ñu teg si ay fan mu dellu Kaolack ba mu delloo say Kaolack nag waaji da ko accueillir yóbbu ko si biir këram si la ko commencé ne la koy faj mais ku jigéen ki dañ koo jox mu sangu jox ko mu naan jox mu soo waaye ba demee ba si biir xale bu jigéen dafa commencé di nelaw yàgg nag moom day dem ba benn moment du xamati fu mu nekk waaji daal di def ay mbiram yëpp ne la koo faj da daal dañ say teg ay diir xale bu jigéen bi dellu Tuuba mu delloo Tuuba nag fi la commencé di miir ak i wàccu loolu nag yóbbu ko mu dem clinique ba mu demee clinique nag si lañ seetlu yaram ñu ne ko dangaa ëmb xale bi nag si la commencé comprendre que ne waaji garab yu mu ko doon jox lu mu ko doon naanuloo muy nelaw yëpp te da waaji dafa àgg si kaw loolu nag tax mu jëlee si am ovule mi rek avancé na soxna si dem na ba am doom lu mu góor mais waate nangul reconnaître mbir mi ba tax na xale bu jigéen dafa jël lépp di ko gérer ne yàlla baax na seen waa kër daal di koy dimbali si ëmb bi waaye jamono ji nag dafa am ay jafe-jafe yu mu amee nag mooy que ne doomam bu góor bi dafa am ay problème si wàllum fu muy sawee maanaam affaire dafa dóob te dafay ragal ne loolu suñ demee ba si kanam mu indil ko yeneen problème te duñ ko mën a faj mu ñaan dimbal nag parce que amul ay moyens te yaayam lépp lu mu am moo ngi koy def si biir jamono ji nag sonn na mbir mi nag mooy noonu instant dafa xaw a compliqué tuuti ala la moo waroon doon réaction wu xale bu jigéen bi est-ce que xale bu jigéen bi wóolu woon mën a porter plainte contre waa ji parce que waa ji lu mu ko def noonu loolu da ko siif dara mënu ko saaye loolu siif la dañ ni laaj seen xalaat ci mbir mi ñu ngi leen di xaar ci commentaire yi ngeen jox ñu ko sur ce ñu waxante wa beneen sur confession yi itam